di ko wax mu gën a jugaat ci boppam waaye Fallou moom ci kàttanu borom li ma tax maa la ay mbokkam nañ zibile Fallou dina génn lu yàggul dara parce que justice dina def liggéeyam te lépp dina feeñ te tànday Fallou bu may tuul ci biir la jëm waaw bu yóbbu mu préparé ci kawam la ci biir la jëm ndax dina amaat beneen coow bu dul coow Fallou bu koy imposé waat ci coowul famille ba pare nag famille ñoom Fallou nañ waxtaan seen biir parce que am na leneen loo xam ne bu ñu moytuwul ñoom liñ doon ut dina xaw a lëndëm parce que am na kuy fajee mer kur jëm ci ñoom. am na kuy fajee mer ku jëm ci famille ñoom Fallou. waaw tàntay Fallou parce que am na ku ma gis kuy jug kuy fipp koo xam ne bu dalee ci kawam leneen mën naa xew. di santaat gars yi bu baax rek di santaat gars yi bu baax di wax sëñ Fallou moom maanaam dañ koy ziaraale ci màggal gi rek di ko ziar fi mu nekk Kazu Rajab bi ñu génn yàlla na ko turandoom wàllu bu baax. waaye daf ci bëri ci jeunes yi ñoo xam ne ñu bëri ñu ngi leen takkal ñu ngi ci biir prison yi bën na ñu jiñ viol denc leen te wallahi lazim defuñu dara xamul tax loi bi waroon nañ na xool képp kuñ ne nit jiñ nañ la viol war nañoo mën a dem xool ba xool def ay test ba mu leer nañ la ñoom la bu dul ñoom ñi nga xam ne ki nga xam ne moom lañ koy jiñ ñu tëj mais ñuy wax ay cas de mystique gëwuma fa mystique de parce que ñu ngi naan ay papay Fallou nii papay Fallou naa par yenn saa yi jigéen xanaa ma da lay mëne sans mystique ba nga bàyyi sa njaboot jigéen da lay mëne jigéen ñi bëri nañ salañ bëgg nañ ay ruq-ruq man ñi fiy ñëw ci ay jigéen dama liggéeyloo seeni borom kër ak wala seeni doom ak wala seeni njëkk dafa bëri waaye yooyu dama ko def lépp lu may xool damay xool sama diggante ak sama borom bu dee ci cas Fallou la wuy woo waa kër Fallou fi mu toll nii ñoom dañoo war a ree wallaay lazim dañoo war a ree Fallou dina génn dina tukki dina investir te Fallou bis dina ñëw nga dégg ko fi mu doon borom daraja lii de maa la ko wax barki Seexu Tidiane Fallou day doon borom alal billahi wallahi Seex Tidiane laa gëm Murit ak Tidiane benn lañ duma ci fen bu génnee ci problème yi mu ne dina tukki ñëw te bu ñëwee di nga gis mu doon borom daraja ci réew mi. sëñ Fallou Mbacke mii laa la wax turandoo borom Kazu Rajab bi sunu borom moo ko nar a dimbali mu nar a doon borom daraja moo tax mu jaar fi lii ñu koy def nii yëpp ay jaar-jaar la yoo xam ne ci jeune la dafay war a jaar parce que moo tax gis nga jeunes yi dañoo war a kaaraange jeunes yi bëgg nañ siiw bëgg nañ fës fu football am ñu dem fa fu lamb am ñu dem fa fu xew am ñu dem fa fës di soloog di summeeku ñu leen di xool dañoo war a fës cat bu rayul day semmal te làmmiñ kese ak cat moo leen di jàpp waaye ki nga xam ne mooy tànday Fallou man moom laa gën a yërëm ci àdduna dafa nar a am lu ko metti ci àdduna dina souffrir ba sonn. nga di tànday Fallou dina souffrir ba sonn. waaw parce que bëri na ay ñaankat yu dal ci kawam nii téegu ko ay ñaankat yoo xam seen yoon nekk ci woon li mu def Fallou moo leen metti moom bu yóbboo mujj kaaraange bu baax a baax ci boppam. nga ni sëñ Ibrahima fi mu toll nii am na ay ñaankat yàlla yoo xam ne ñu ngi ci kaw femme bi nga xam ne mooy tàntay Fallou. billahi wallahi taalaahi du yàgg dara di nga fi dégg tëdd na feebar moom malade bu metti di nga ko dégg ci moom parce que fii may wax ak yow nii mbaa xam nga daa commencé am ay côté tànk yi am na lu ko fay metti jàpp biir bi ndax daa am mettitu bopp fii may wax ak yow. nga ni tàntay Fallou fii ngay wax ak yow dafa am mettitu bopp. tànk yi am na luy raf mu ngi laal mettitu biir mu ngi laal mettitu bopp. ci mois bi. wallahi lazim bugguma dugg ci cadre mën naa la wax moom buy nelaw sax nu muy tëddee kon dama koo xam. billahi mën naa la wax buy nelaw nu muy tëddee waaye comme sama yoon nekkul ci moom dañuy wax ay affaire révélation rek di ko wax mu gën a jugaat ci boppam waaye Fallou moom ci kàttanu borom li ma tax maa la ay mbokkam nañ zibile Fallou dina génn lu yàggul dara parce que justice dina def liggéeyam te lépp dina feeñ te tànday Fallou bu may tuul ci biir la jëm. waaw bu yóbbu mu préparé ci kawam la ci biir la jëm ndax dina amaat beneen coow bu dul coow Fallou bu koy imposé waat ci coowul famille ba pare nag famille ñoom Fallou nañ waxtaan seen biir parce que am na leneen loo xam ne bu ñu moytuwul ñoom liñ doon ut dina xaw a lëndëm parce que am na kuy fajee mer kur jëm ci ñoom. am na kuy fajee mer ku jëm ci famille ñoom Fallou. waaw tàntay Fallou parce que am na ku ma gis kuy jug kuy fipp koo xam ne bu dalee ci kawam leneen mën naa xew. te ci famille Fallou lay jugee. ci famille Fallou lay jugee. loolu nañ ci gën a ci tàntay Fallou. man fii laa dëkk are Baye Fall ñoom ñu ngi dëkk mbedd Fass kon xam nga fii laa dëkk man xam naa Fallou xam naa ko bu baax Fallou xam naa ko ci comico bi jamono yi mu ne foofu di football ci terrain bi di football sportif la nag waaw sportif la kon man xam naa leen bu baax a baax waaw acteur boobu xam nañ leen bu baax a baax sportif la def na lépp bëre football ak tout ça def na lépp ku bëggoon sport waaye dafa nekkoon ku teel a sotti ci ab cootet moom da doon préparé pour génn tukki waaye nag fii nag yàlla sunu borom moo yor ndogal damay jàpp ne ndogal bu ko yàlla teg la waaye ay mbiram moom fii lay jaaree baax ba ilaa yawmi diin wallahi lazim Fallou bu tëddul woon kaso du tekki ci àdduna bu tëddul woon du tekki de ci kàttan dina tekki ba dimbali ay kiyam parce que lii nii nekkul Fallou kese bëri na fi bëri na ñi ñuy jiñ fii viol am na ñu tëdd 20 ans am na ñu tëdd 15 ans ci wàllub jiñ man mii di wax ak yow yónni nañ fi xale bu jigéen mu jéem a tante PS boobu waaye dafa mooy ndax man kilifa la waaw yu ñàkk fayda mooy nañ fi xale bu jigéen mu bëgg a ñëw mais dama xam ne carrément dañ koy yónni ma arrière loo ko
ñun ñi nekk bi yéen ñi ne ci média bi ba ci ñun ñi nekk ci sëriñ si ñi nga xam ne ñoo ngi ci lépp kenn ku ci nekk nit mën na tenter viol wala la yàqal sa àdduna kon na ngeen war a moytu réew mi moo toll foofu gars yi bu ñu gisee ngay dem wala ñu xam ne ñu ngi ci yoon dañ la faagaagal waaye nag li ma leen di sant média beeg ñi football ak joueur yeeg yëpp maanaam ñoom nañ ut kaaraange dëkk bee bëri ay sayaatin dëkk bee bëri ay jinne dëkk bee bëri ay saytaane moom gaa yi ngi koy dugal si biir waaye ci biir nit ñi la bokk parce que weesuwul sa moroomu doomu aadama nga ci wax loo xam ne wóoru la xam nga fenkat pire moo xam ne moo yaa ngi gis nit a ngi wax dëgg goo xam ne yoonam newu ci nit day wax li nga xam ne mooy yoonam wax looy gis te sëriñ si bëri na fi sëriñ su nekk fii nii barki alxuraan duñ wax lu leer duñ def lu leer ndax nit ñi lekk xaalisu jàmbur lañ fi nekkee wallaay lazim man bëri na xanaa xam ne man bëri na wallaay lazim ñi may seetaan ak barki dem fan yee passé maire fi doon def témoignage ne fañ naa doomam bëri na ñu ma fi faj ñoo xam ne wallaay du ma weesoo ak ñoom 15 000 du ma ko weesoo ak ñoom ci ay sarax faj ñoo xam ne bu doon fayal la dañ leen laaj ay 500 000 1 million damaa yor métier liggéey xaas tax ma fay toog ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe nañ ñëw ma dimbali leen fii sabilillah. nga ni sëñ Ibrahima ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe wàllum yaram bu ñëwee fii nga dimbali leen. billahi wallahi ku fi ñëw ma seetal la say sarax rek laa lay wax bu la neexee mën nga koo utiliser jarul sax ngay sangu waaye nag kaaraange dafa baax ci wàllu cat man mii di wax ak yow pop laa def damay sangu damay takk parce que ci milieu bi ñu nekk la fii waaw soo bis bi day gën a jaxasoo parce que fii ngeen ñëwoon ma am lu ma leen ci wax. mais am na loo ma waxoon ci wàllum séeréer bi nga xam ne fan yii moo yëngal jamono muy xaalisoo nga ne am na si ñoo xam ne ñu ngi ci biir ay gàll lu yàggul dara ay gàllankoor gis nga ni na dal seen kaw. waaw ay gàllankoor yu métti parce que ñu ngi ci kaw parce que séeréer bi dafa jug biir Sénégal commencé éliminer ñu bari parce que am na ñeneen ñuy jug ñoo xam ne séeréer bi arrangé wu leen ñoom seen biir nañu waxtaan ñu def ci ay ñaan sinon di ci dégg koo xam ne comme li daloon ci yaadigoo la tudd. ci biir séeréer boobu parce que séeréer bi dafa commencé def fa dafa commencé suul yeneen film biir Sénégal léegi nag am na ñu ciy jug du dugg ci àll bi di ko yàq wallahi les bis ma seesee ma wax leen lu leer nañ. bu fekkee dañ laa seet si nga wax leen ci lu leer. ma wax leen lu leer nañ buñ hésité may leen diw ak diw la. waaw nga ni sëñ Ibrahima waa séeréer bi nga xam ne ñooy waa xaalisoo bu fekkee ni seet si nañ la nga wax leen ci lu leer nañ bu fekkee ni nag dañoo hésité. may leen diw la ak diw leen diw ak diw ñoo nekk seen kaw. waaw maa leen ko wax parce que affaire soo bis bi léegi jëratul nëbbu ba pare problème bi mooy ñi nga xam ne maanaam dañuy man ne fii laa la wax man ne la maa la woon man maa fi njëkk a wax ne la damay seet di génne ay tur te loolu maa ngi ci ba léegi da ngay ñëw ma ne la diw mi diw nangam def naa ko fi ba taay ñi may seet nii mas naa leen seetal nañ wax par exemple ma seetal nit ba mu yuux parce que alxuraanu karim di la wax lu leer nañ ñi teg la ci code wax la lii ma lay mettre ay code yi ndaw par exemple ma joxe ay secret yoo xam ne fii laay toog wax la ko nga def ko wér kon kooku soxlawul xaalisu malade man malade yërmande laa am ci yow fekk nga tawat ma faj la waaye ñi nga xam ne ñoo nekk soo bis ñu bëri ñu ngi doxaale feebar ñu bëri ñu ngi doxaale ay korte te yëguñu ko moo waral seen tànk yi di karam moo waral seen côté zone yi di metti dañ lay sànni korte dañuy dem ci xanaa xam ne séeréer day sànni korte mais korte séeréer day tëb mais bu pël day jàpp waaw korte séeréer mën na laa dal ñu logor ko waaye bu pël bis bu la dalee ku dul pël mënu ko dindi. nawet am na yoo xam ne chaque nawet lañ koy sànni mooy saltige yi dafa am ñuy sànni yooyu noonu ku néew bopp ay mbiri yi génn mbiri séyaatin da lay dal. comprendre nga waaye nag bu fekkee korte boo xam ne dañoo xam yow la diw nga tudd sa yaay nangam ñu tànte ko bu ñu la ko dóoree même jour effet day dal te am na korte yoo xam ne sëriñ bu ci teg loxo da ngay dee am na korte yoo xam ne sëriñ bu ci jéem a teg ndax da ngay dee faaw nga mën lasalaal dëgg sur borom teg la ci wàllu xam bëri na ñu ngay seen fii ñu sol ay laafaaki ay garaam bu bëgg di yar ay sikkim di garaaw ñu leen di wër ñuy taal yu xonk ak di taal ay cuuraay di wër ay béjjër xamuñu dara man samay mbir dafa set fii boo fi ñëwee man damaa set wicc set ci kurus laay dox man taalibe Cheikh laa damaa yor wér am na yoo xam ne jarul may fen kon lii nii man am na ñu ma mag fuuf am na ñu ma xam-xam fuuf mais suñu borom dafa maa darajal may def lu leer yéen ñaata yoon yéen a ngi fiy ñëw émission bu doon leerul wax ngeen ko waxal ngeen ko seen bopp bu doon leerul du ngeen fi tegaat seen tànk waaw kon li may wax nii sama diggante ak sama borom ñi may jëflanteel yëpp wallahi barki Cheikh Tidiane ñu ngi ciy gis seen bopp buñ ci gisul woon seen bopp ba léegi jug naa fi dama fi toogal askan bi laa fi toogal man xam laa soxla maanaam koo xam ne man ko fa am jafe-jafe tànk ku kenn mënul dara kooku laa soxla malade bu kenn mënul dara waaw malade boo xam ne dem nañ hôpital ñu ne ko tànk yi du wér malade boo xam ne sëriñ mocc na ko ñu ne tànk yi du wér wala ko am enzyme ba découragé wala ko am loo xam ne pot bi métti la wala bëñ boo mocc ba mu découragé wala tab bu lay ñëwal ba du dañ kooku laa soxla na ma wuyu ba dindi ko barki sëriñ Babacar Si. loolu am na solo sëñ Ibrahima ñu fàttaliwaat numéro bi 77 652
38 19 77 652 38 19 numéro sëñ Ibrahima boo xalima bi nga xam ne moo nekk bi yëmbal Are Baye Fall